واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. mbokki Mourad mbokki internet yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel foo leen mën a nekk ñu ngi leen di niiw di leen jaajëfal bu baax a baax boo leen ñu gisee nag sunu taxawaay bi ngeen xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba jamono yi nag xam ngeen ne li xew fépp moo fi xew muy li nga xam ne mooy nawet bi ak taataa yi nga xam ne ñu ngi ko fiy seetlu muy lu am solo loo xam ne itam dañ ciy mosawu d'abord askan wi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji ndax fi ñuy wax ak yéen nii jamono ji ñu bëree bëri génn nañ seen kër yi li ko waral mooy ndoxum taw mi nga xam ne bëri na fi lool ba jamono ji sax gis ngeen asamaan si ni nga xamee ne noonu la mel mu mel ni taw bi arrêté gul boo leen gisee ki ñu taxawal ni nag yaakaar naa duñ leen ko présenté Mouhamed Fam di expert waaye itam di xalaatkat di ko xam ne itam kuy dox ci dëkk bi la xam dëkk bi boo waral ñu taxaw ak moom tey ji incha allah ngir entretien spécial bi nga xam dañ leen koy defal ci Mourad TV balaa boobu dañuy jaajëfal Serigne Mouhamadul Mourtala Sow mi nga xam ne moo ñu féete ci caméra bi ñu koy ziare bu baax a baax dañuy jox Mouhamed Fam mu nuyoo bu ko defee ñëw ak moom ci point yi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaan tey ci dëkk bi. waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Saliou Bopp waaye jërëjëf sëñ Mourtala Sow Satou Ba waaye jërëjëf itam sunu mbokk internet yi ñuy faral di bàyyi xel ci Mourad TV ak mbokk yi ñuy faral di déglu ci seen rajo Touba Fall FM waaye di ndokkeel murit yëpp itam ci xéewaluk sunu borom gi nga xamante si ni ñu di ko wax weeruk safar tey yàlla dogal na comme ni nga ko xamee sëñ Saliou tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar yàlla dogal na comme ni nga ko waxee rek seetlu bu ñëpp seetlu ne dëkk baa ngi fees dell ak ndox moo sabab jotaay bii tey waaye kii di borom dëkk bi Serigne Mountakha ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom doole guddal aw fanam te dooli ko dund te dooli ko kattan waaye noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Khady Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf waaye nag ku ni Mourad TV ni Serigne Cheikh Ndigal Fall moom it noonu lañ koy nuyoo di ko siyaat di ko ñaanal tey nuyu mboolem personnel Touba Fall FM ak personnelu Mourad waaye Serigne Aliou Ndiaye ca bopp ba ak imam Yaali ak mboolem personnel bi yëpp ñu ngi leen nuyu te di leen dalal jàmm itam fii ci Touba Al Mahrousa jërëjëf. macha allah jërëjëf Serigne Mouhamed Fam di maanaam koo xam ne gëstukat la xam naa wax nañ ko suñu biir wax junj nga ko sax mu mel ni Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom la ñëpp di ñaanal mu yàgg loolu te wér am na jéego yoo xam ne jot na ko cee defagum moom laataa ñuy xaar état moom itam ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak ñi ne ci réew mi sax ndax itam yaakaar naa ne ñëpp ñu bokk waaye comme ni ñu waxee sëñ Mouhamed gannaaw bi nga xam ne xëy na def nga dëkk bi comme niñ la xamee def say gëstu ci matuwaay yi nga xam ne moom nga koy defee bi nga defee loolu ba toog nag ban xayma nga ñu ci mën a. jërëjëf sëñ Saliou xanaa di santaat yàlla bu baax moom mi nga xamante ni mbooleem li waa Touba di dund waa Sénégal di ko dund ndax ay fan ci ginnaaw waa Touba rek lañ doon wax ak mbënd mi waaye fi mu toll nii defe naa waa Sénégal la ñuy wax ak mbënd mi. li ñuy njëkkee mooy sant yàlla suñu borom mi nga xamante si nii moom lañ doon ñaan ndox mu indil ñu ndox moo xamante si nii wax dëgg yàlla kawe na njort gi waaye gannaaw loolu gis nañ ne ndox mi jur na tuuti ci jafe-jafe jëme ci askan wi ñuy massawu mbooleem ñi nga xamante si yàlla dogal na jamono bii ñuy wax ak yéen génn nañ seeni kër ñenn ñi amatuñ néeg yu ñu tëdd ñenn ñi wanag yu ñu demee aaju sax amatuñ ko ñu di leen massawu waaye di leen ñaanal yàlla suñu borom itam lépp luñ ci yàqule rek yàlla na leen suñu borom wutal lu ko gën waaye di sant Sëñ Muntaxa itam ci yërmande ji ak xol bi mu am ci gépp jafe-jafe boo xam ne askanu Sénégal ñu ngi ci waaye rawatina ñi mu njaboote ñu dëkk ci dëkk Sëñ Touba bii di Touba Al Mahrousa fu seen bët xonkee rek ñu gis Sëñ Muntaxa ndax gis nañ ni démb génn na 20 millions teg ko ci loxoy Sëñ Abibu moom Sëriñ Fallu mi jiite Touba ci kanam moom itam mu xool jafe-jafe bi askanu Touba di dund xam ne ay junni nit ndox mi nangu na seeni kër taxoon kërug daaw gañ taxawloon di junnatun di kërug wàllu gañ taxawloon daaw ca boori marché maam Seynabou Ndiaye ñu dekkalaat kër googu donte amoon na fanweeri nekk kër wàllu gi ngir ñi fa xaj man faa dem waaye mu sàkk woon ndimbal itam ci taalibe Sëñ Touba yi ci dëkk bi ak fuñ mën a ne ku fi am kër goo xam si kërug màggal la nga mën koo abale ñenn ñi sax di yegg bay sàkku ci këri Sëñ Touba yi nga xamante ni ab lim la ci dëkk bi ñuy sàkku sax ñu ubbi ko ngir askan wi mën faa dugg ku xool Touba yéen bi ngeen di ñëw fii am na lu ngeen daj gis ngeen ni dëkk bi mel comme ndox li ngeen gis ci tali yi nag li nekk ci fu tali jaaru ta ko raw
li nit ñuy gis ci kaw tali yi naam dëkk bi bu tawee ba sewet li ëpp ci tali yi ndox mi moom bu ñu taalee système de pompage bi dana dem waaye li ñuy wan nit ñi liñ wanul nit ñi dañoo gën a sonn. lan lañ wanul nit ñi foofu. liñ wanul nit ñi ndax ñi nga xamante ni ñoo yor barabu tasukaay xabaar yi fiñ mën a dem mooy fi ëpp coow fi ëpp coow mooy Ngiraaneen Kër Ñang Pofti Daaru Rahman Kër Kabbu Ngelamu ak buntu mairie bu Touba boo déggee mbëndum Touba yëpp dafa mel ne juróom-ñaari barab yooyu ngay dégg fekk Touba yemul nag ci juróom-benn barab yooyu wala juróom-ñaari barab yooyu ndax boo demee Daaru Marnaan gu mag ñu bari génn nañ tey ji boo demee Jannatul Maxwa ñu baree génn nañ boo demee Gédé Bousso gii moo xam Gédé gu mag moo xam Gédé gu ndaw ba marché Gédé ñu bari génn nañ nga dem Xayra nga dem Ndindi maanaam Touba gépp barab yi taa ak ndox bu nit ñi bëggee dégg-dëgg moo ëpp barab yi taawul ndox barab yi nga xam ne dinay faral di taa te saa bu ñu taalee pompe yi mu dem ci kaw tali yi dong la yam léeg-léeg nag dañuy faral di gis bu tawee ba ndox mi bari ñenn ñi génn ci tali yi ni gis ngeen tali bi fees na dell buñ toogee diir ba pompe yi takk tali yi ndox mi wàcc ñooñaay delluwaat ca tali na fii de ndox mi amoon na fi waaye ndox mi dem na bu ko defee ñu dëkkul ci dëkk bi gis ñaari vidéo yooyu dañ naan kon te Touba amut benn jafe-jafe ñu gis lu jiitu ñuy màggal gannaaw xam nañ ci jamonoy nawet lañ màggal coow yi bari woon lool ñu naan Touba ak ndox mi Touba ak nawet bi waaye dafa mel ni bi ñu génnee màggal geeg léegi lim fi tawaat ci ndox tawu ko woon lu jiitu màggal gi waaye ña doon wax lu jiitu màggal gi daa mel ni bi ñu màggalee ba noppi dañoo muuma te loolu nag defe naa du dëgg te du yoon te jaaduwut ndax askanu Touba ba fi may wax ak yow ne bari na gan ñoo xam ne màggal si woon nañ ba léegi ñu ngi ci dëkk bi ndax mën naa am dañ fee am kërug mbokk wala seen këri bopp wala sax mën naa am fa ñu war a dëpp ñibbi yëg nañ ne ndoxum taw mi yegg na ci seen dëkk yooyu wala seen kër yooyu ba ñoom ñu jàpp ne toog ci dëkk bi ba foofa dal moo gën ndax ku ne gis na ne fi mu toll ni Thiès fu bari fees na Mbuur gis nañ ndox mi lam fa def gis nañ Dakar ndox mi lam fa def gis nañ fa mel ni Ndar Géej ndox mi lam fa def gis nañ fa mel ni Tambacounda ak xeeti dëkk yooyu nekk ci penku bi gis nañ li nga xamante ne loolu la fa ndox mi def kon nag jamono bii nu askan wi soxlaa woon ab taxawu ci lu jiitu màggal gi sëñ Saliou bopp tey jii la ko askanu Touba gën a soxla ndax bari na ñoo xamante ni fii ñuy waxee tembe wallahi wa rabbul kaaba fu ñu teg cin ngir taal añ sax amuñu ko. am na solo bu baax a baax sëñ Mouhamed Fam comme ni mu ko waxee mu doon loo xam ne ñëpp a ko gisandoo ci image yi nga xam ne mu ngi daw fépp ci réseaux sociaux yi waaye maanaam sëñ Mouhamed damay faral di dégg wala may gis sax ñu wax ne Touba am na ñetti bassin yoo xam dañ ko réservé pour ndoxum taw mi ak yi ñu demee yooyu itam def nga ci ak gëstu ba xam ndax am na problème ak yooyu ndax bu fekkee fi ndox mi jëm fees na itam wala mu am problème wala mataliwut fépp ndox mi du àgg ni mu war a àggee est-ce que loolu seet nga ci def nga ci ab seetlu boo xam ne problème bi foofu la wala foo yaakaare problème bi. jërëjëf sëñ Saliou loolu moom dañ ciy jaajëfal sëñ Mourtala Sow waaye di ci jaajëfal mboolem sunu internet yi faral di bàyyi xel seen site bu mag bii di Mourad TV waaye di ci jaajëfal mboolem auditeurs ak auditrices yi faral di bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM ndax li nga xamante ni xew na ci nawetu ren bii lu jiitu yàlla si taw yàlla dogal na waa Touba Fall FM ànd koog Mourad TV alerté woon nañ ci ba koo xam ne yaa ngi topp liy jaar ci site bi li xew moom du la ump comme noonu nga ko waxee dëgg la fii may waxe yow ni tey jii tembe di tey la dimanche di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar dimanche bii ñu jàll ci la bassin Daaru Rahman ak bassin Pofti tojandoo ci génn guddi te képp ko xam ne yaa ngi seetaan Mourad TV gis nga ne lu jiitu yàlla si taw jaaroon nan bassin Daaru Rahman jaar bassin Pofti jaaroon bassin wu Ngelamu jaaroon bassin wu Kër Kàbb doon wan askanu Sénégal rawatina waa Touba ni leen mbooleem ndoxi taw yi ñu jëlee ci biir dëkk bii di Touba Almakhrouzade fii lay mujj si lan ca waxoon ak lañ ca doon junj ak lañ doon alerté ñi topp Mourad ñoom xam nañ ko waaye ndaxam booba bu fekkoon ni déglu woon nañ équipe bu Touba Fall FM jàpp naa ne kon li xew ci nawetu ren bii ba ndox mi gën a bari ci dëkk bi kon du ni am ndax li sabab ndox mi gën a bari biñ màggaleeg léegi mooy gannaaw bassin wu Daaru Rahman ak bassin wu Pofti li ëppoon ci ndoxi Touba fa la daan dem
ñu dem ba gis ne ndox mi kat xajatu fa ñu ni ay la yéwén nag kambi suuf yee nekk kër kàbbu nañu ko jël soppi ko bassin de rétention kamb ga nag dem nañ fa ñii topp Mourad TV di topp seen rajo Touba Fall FM gisal nañ seen bopp na kamb yi toll dëgg la kamb kër kàbbu ndoxu Touba yëpp xaj na fa waaye doonut ndox moo xam ne day dawal boppam dem fa dañuy bàyyiloo xel nit ñi ni ndox mi dañ koy pomper yóbbu kër kàbbu yàlla dogal na bassin Daaru Rahman bassin Pufti toj kon faw waa ONAS moom dootuñu mën a pomper mu jëm Daaru Rahman jëm Pufti ndax ba ñaari bassin tojee dagg na seenu yoon li ñuy wax naan ay du yem ci bopp borom tiwo bi nga xamante ne mooy tiwo ndox bu neex bi jóge woon Sadio jëm Mbàkke te jaar fa bassin ba jaar tiwo ba ci jëm boppam ndox ma da koo daggaale ba waa Mbàkke ay fan a ngi ni ñu nekkoon ci jafe-jafe am ndox loolu ñëpp war nañ koo xam defe naa kon war nañoo mën a xalaat ni bu fekkee ñaari bassin yi toj na te ndox mi daan génne ci dëkk bi li ci yëpp fa lañ ko daan sànni te mënatuñoo pompe mu dem fa kon mën nañoo gëm ni kon faaw li des ci ndox mi kër ñang lay mën a jaar ci ñaari bassin yi fa ne dama koy fàttaliwaat ñiy seetaat Mourad TV ñoom duñ ci am benn xel yaar ndax gisal nañ ko seen bopp laataa yàlla si taw ngir yu mel nii lañ ci doon bañ moo taxoon ñu defoon liggéey booba loola dañ ci sant yàlla baax ñu topp Mourad TV moom xam nañ ko xanaa nag dañuy fàttali rek ndax yàlla moo ñu sant ñuy fàttali ndax fàttale dana jariñe moo tax ñu di ko fàttali beneen bi ci des mooy li ci sës mooy faaw ñu pomper léegi fi ñuy wax ñaari bassin yi kër ñang yi yóbbu ngelamu mooy fàttali mooy bassin bu mag bu bees bi biñ ko tàmbalee yàgg na waaye ren lay door a opérationnel ndax liggéey boobu sax suñ saali bopp biñ koy def maak Mourtala Sow mii ak suñ seexu naa ñang keroog bañ demee yàlla def na sutura dugg nañ ca bassin ba fekk fa maçon yooyu liggéey kon boobu ku ne xam na ni tawagul bassin boobu nag menn moom mooy génne ndoxam Touba bi fan la jëm mooy kër kàbbu ndox moomu dafa dem nag nañu xam ne du dawal boppam dañu koy pomper ndox mi door a mën a dem kër kàbbu loolu it dafa bokk ci jafe-jafe yi nga xamante se nii assainissement bu Touba am na ko ndax kat ñaari xeeti assainissement moo am gravitaire mooy dawal boppam ak système pompage gravitaire lu yàlla si mën a taw ndox mi moom day dawal boppam dem fa nga xamante ne fa la baaxoo dëkk bu fekkee nag système pompage li ñuy wax défaillance technique mën na am défaillance humaine mën na am ndox mu jéggi dayoo itam mën naa am bu ndox mu jéggi dayoo amee système de pompage bi dafay néew doole bu défaillance technique amee moo xam courant la moo xam gasoil la moo xam groupe la moo am jafe-jafe boobaa ndox mi du génn bu fekkee nit ñi ko war a doxal itam am nañ jafe-jafe ñu di ko wax défaillance humaine boobaa itam ndox mi du génn loolu nag doon beneen liggéey ak yeneen xalaat yu ñu war a xalaataat ba xam fii ak yi at jafe-jafe boobu nan lañ ci mën a génnee waa Touba. macha allah Serigne Mourtala kon ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun suñu mbokk internet ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Mourad TV sëñ Mohamed kon de xanaa loolu dinañ orienté ngir ñu laaj la lan nga yaakaar ne nag mooy waral dëgg-dëgg maanaam fu taw amee Touba moom koy tudd inondation yi gën a garaaw ci réew mi foofu nga boole ko ci. est-ce que loolu ci suuf si la xëy na wala taw bi ni mu fiy tawee moo tawee wut ci yeneen dëkk yi wala lan mooy problème bi lan mooy problème mu Touba. laaj nga laaj boo xam ne. ngir tontu ko lu yaatu lay laaj ndax liy sabab Touba di mën a sonn ci mbënd dafa bari waaye lépp nag dafa laaleeg loxoy doomi aadama ndax kat fi mu toll nii doomi aadama sax jumtukaay bi muy defar jox la ko jumtukaay bi muy defar jox la ko ma jël ko misaal ci micro bii bu amutoon batterie amutoon courant lii ñuy wax mu di ci jaar du ci jaar tey tubaab bi la defaral oto bii jël essence boo dee jaayu njàmbaar ba def ci gasoil yàq nga sa alal tubaab bi la liggéeyal moto bii jël essence boo dee jaayu njàmbaar mbaa ko muus ba def ci ndox yàq nga sa alal gannaaw nit nag ni ñun li muy defar jox nu ko la tax mu defar ko buñ ko jëfandikoowul noonu duñu ko jariñoo asamaak nag yàlla suñu borom gis nga lu cool yi bari bari Touba gii nañu xam ne suñu borom daf ko assainiroon ba noppi ndax bi mu waxee wadd xali karam naa bani aadama teral naa doomi aadama suuf si ñu wàcc ci jëm boppam fu géej war a nekk yàlla dafa def géej tàgguwul kenn géej gi kenn demu fa di ko xëccoog jën yi am déet fu dex war a ne suñ borom dafa def dex ngir lan am na yeneeni mbindeef yu bokkut ak doomi aadama yi yoo xam ne duñu ko tooñ duñu ko moy te moo leen di dundal te dafa warloo di leen dundal mu defa def ndox mu lewet mu teey
suñ borom moom ci ñëm boppam moo defar li ñuy wax ay yoonu ndox ay cours d'eau di jëlee ndox ci géej gi ndax ndox mu neex mi taw ci géej gi da koy génnewaat bu ko géej gi génnewaatee ci cours d'eau yooyu lay jaar dajaloo ci dex jugewaat ci dex yooyu toppaat cours d'eau yi wàcciwaat géej yàlla dogal na Touba li ñuy wax vallée fossile morte bi dafa am bu fi jaar mooy Kambi Daaru Rahman yi ngeen di dégg muy benn kon naka jekk kon ba Touba di doon àllu baafali barab la boo xamante ne dafa musa doon ay barab ndox nga dolli ci nag dëkk bi doon suuf soo xam ne suufu ban la maanaam li ñuy wax argile gonflante nga dolli ci dëkk bi ñu koy dagg dañ koo viabiliser wul viabiliser ci wolof mooy nañu fexe ba suuf si nit mën fee dëkk suuf nag li tax nit mën faa dëkk mooy nañu ko jàppandal ndoxum naan nañ ko jàppandal ndoxum taw mi fu mu jaar génn nañ ko jàppandal ndox yu bon yi fu mu jaar génn loolu mooy viabilisation waaye nañu ko jàppandal ci jamono bii buñ ko mënee wax courant ak téléphone man nga ko wax courant ak réseau internet ñu jàppandal ko ci jamono bii ñu nekk nii loolu mooy viabilisation waaye itam yàlla dafa dogal dëkk bi kenn viabilisé wu ko beneen bi ci des mooy Touba itam kenn terrassé wu ko terrassé mooy suuf si bu fekkee ne da ngaa bëgg a def barab bii muy dëkkuwaay da nga koy terrassé wutal mbedd yi ay mbartal kéréel ko ay point bas maanaam ay barab yu suufe ak ay barab yu kawe nga fexe ba mbedd yi doon mbartal bu boobaa da lay may système canalisation boo xam ne naturel lay doon boobaa tali yëpp dañuy mbartal daje ci benn point bas bu suufe boo xam ne foofu ngay def bassin de rétention wala foofu ngay def dispositif d'assainissement bi lay mën a may nga génne ndox mi fi nga xamante ne foofu la nekk loolu Touba daf koo manqué waaye beneen bi ci des mooy Touba fépp foo xamante ne nii ab déeg la woon wala aw xur la woon jamono yi nga xamante ne nii dans les années 60 nga xam ne aw maral dafa amoon ci àdduna xur yooyu dem nañ ba dëkkee ko te kenn assainir ko kenn sëkk ko kenn terrassé wu ko déeg yi nga xamante ne nii moom barabi ndox la nit ñi itam dëkkee nañ ko cours d'eau yi nga xam ne mooy fi la yoonu ndox yi doon jaar doon sotteeku ci ca xuru Daaru Rahman bi moom it galanu nañ ko tabax ko dëkkee ko nga dolli ci nag li ñuy wax Touba mosquée ci cosaan kër yu mag la daan doon da nga dëkkee lenn li am ëtt boo xam ne bu tawee ba noppi li des ci ndox mi ëtt bu ko naan ci kër gi am na fi léegi lu néew ci kër yi tàmbalee fii ñu taxaw ba boo doon wër dëkk bi li ëpp ci kër yi amatuñu ëtt bu mën a naan ndoxu taw léegi li suuf si doon naan lépp day daje ci tali yi loolu ci problème yi ndax li sabab Touba di am jafe-jafe ci mbënd maanaam li ko sabab dafa yaatu lool yiñ ci lim yëpp daf cee bokk fi mu toll nii te yiñ limagut moom moo ëpp léegi nag nga door a jël na comportement nit ñi ñun ci suñu jëbi bopp comportement nit ñi ndax benn bërki démb gis ngeen fi ay vidéo yoo xam ne dañuy wax naan mbalit la mu ñu génnee ci canal yi am ñu njortu sax ne ay nit a ko ca fat waaye xaj na liggéey bi bala moo noppi dinañ leen wan mbalit moo xam ne jamono bii biñ màggaleeg léegi mu ngi ci mbedd dëkk bi nii li wër gaar bu ndaw wër jumaa ji ba léegi waa Sonaged tonne guñ ko te fii ñu taxaw di wax yéen ñi ñuy seetaan xam ngeen yàlla saa ngi wàcce ay ndox ndax ndox moomu bu fekkee système de pompage taal nañ ko bu xëccee ndox mi bu ca mbalit nekkee du ko dugalaale ci biir. nga xam ne mën nañoo defee ni nit a ko fa def fekk na sax ndox mi ko fa yóbbu. nit a ko fa def naam. ndax nit a ko teg ci yoonu ndox ba ndox mi dugalaale ko ci biir assainissement bi waaye damaa jàpp ne bu fekkoon ni nit a jubloo fatt canal yi li ma gis ñu génne ko ci duñ ko ci def te li ñu may gis ñu génne ko ci boo ko xoolee da ngay xam ne lii desu màggal la ndax ay bitéelu Evian ngay gis ay mbalit yoo xam ne ku xam màggal gi ak li nit ñi dundee ci màggal gi mais da nga xam ni lii kat ci màggal gi la jógee te ku génn ci mbedd yi xaj na lii ñuy wax ñi koy seetaan danañ ko gis bu ñu génnee buntu kër gi léegi moo leen fi jal boo xamante si nii loola da leen ni leer ne bu ko fi ndox mi fekkee te canal bi soriwu ko mais la fa nekk lu xaj ci égo bi fa lay dugg beneen bi ci des mooy ñun ni ñu tabaxee Touba da ngay ñëw fekk mbedd moo xam ne si ñëpp ko bokk nga wane fa sa daraja wala sa sañ-sañ wala sa alal def fa maatay goo xamante si ni da ngay def saafara suy yokk jàngoro maanaam da ngay gis nit ku tabaxee nen na ni fegal boppam taataa waaye yóbbul ko lu mat fukki moroomam loolu li ko waral mooy ñàkk contrôle ndax ku ne xam na ni Touba amul urbanisme Touba amul cadastre Touba amul impôt et domaine
titre foncier la lépp ci kàddug sëriñ bi lay dox te dafa bari nag ñoo xam ne dañuy mbubboo kàddug sëriñ boobu di ci def li leen neex loola leen di neex moo ñuy yóbbee tey jii jafe-jafe yi ñuy dund jamonoy nawet. beneen bi ci topp mooy ndax xel nangu na dëkk bu toll ni Touba ñuy wax agglomération boo xam si mooy ñaareelu dëkk bi gën a rëy tey jii ci Sénégal ñu ni kat assainissement bu Touba dañu koy manque ni ñu manqué foos ndax loolu dong lay tekki liñ fi am ci assainissement bu tawee ba noppi bu ñu taalul pompe yi ndox mi du dem ndax loolu wóor na sëñ Saliou ñàkk wóor gi mu ñàkk wóor moo tax saa bu tawee guddi taw bu métti rawatina at yi ñu jàll nit ñi dañuy yeewu ci guddi gi dem ci jumaa ji ndax foofaay njëkk a fees ndax moo gën a suufee ci dëkk bi dispositif de pompage dispositif d' assainissement bi fii sëñ Saliou njëkk a def nañu xam ne ci jumaa ji la tàmbale loolu itam ñiy seetaan Mourad TV dinañ ci xam dara ndax station bi nekk kër sëñ Daam Atta bari na mag ñoo xam ne bi ñu seetaanee liggéey biñ ci def lu jiitu nawet bi nee nañ ñoom de ci Touba lañ juddoo waaye Mourad TV moo tax ñu xam ne ndekete lii sëñ Saliou ko fi defoon sa turandoo te bi mu ko fi def ak léegi daanaka léegi mat fanweeri at ndax am na ñaar fukki at ak juróom-ñett kon dafa jaadu bu tawee ba noppi te taaluñu pompe yi jumaa ji njëkk a fees ak li ko wër bu ñu nee jumaa ji nag du biir jumaa ji ndax biir jumaa ji sutee na suuf si lu mat 2,50 waaye bu ñu nee jumaa ji njëkk a fees mooy li ko wër li ci jiitu mooy buntu kër sëñ Touba gi ci sowu bi foofoo gën a suufe ci li wër ci jumaa ji foofoo njëkk a fees jëm Daaru Xuddoos bu ko defee nit ñi buñ ko gisee ni Touba fees naa ko ndox fekk naam fees naa ko ndox waaye li ko waral mooy dañoo taalul pompe yi loola nag dañoo war a laaj ndax xel la wala du xel ndax loola mën naa wéy ndax mënta wéy ndax Touba kat buñ dee xool juróom benn fukki at ci ginnaaw li fi nekkoon ci limu doomi aadama doon fi yeewoo tey jii yokkoo na lu mat ñeen fukki yoon te day continuer di def noonu. Touba l'an 2000 lu ñu doon gone fekk nañu ñuy màggal si kon war nañoo xam ne Touba l'an 2000 ñu ngi ci 2025 Touba 2025 kenn du ko méngaleeg Touba l'an 2000 te gis nañ ci Touba ak màggal gi ni muy yokkoo ak mbiri sëriñ bi ni muy yokkoo luy wane ne la ko suñ borom waxoon ni ko bépp ba mu koy jox bisub juróom fukki fan ak juróom-ñett ci safar dañu ko woon lu ma la doon teg ciw naqar ak ciw tiis bis bi bu yegg seetee dama koy yokk te nu mu tolloon ren bu liggéey dama koy ful te loolu mag ñi dundandoo noonu ak sëñ Tuubaa gëmoon nañ ko waaye ñun ndaw yi 2025 yi kenn waruñu koo mën a gëm ndax ñun dañ cee teg suñu bët mag ñi dañoo amoon yaqin ci lu leen sëriñ bi wax dëgg la waaye nun nag ñoo ko dund kon liñ ci war a déggee mooy Touba 2050 kan moo la mën a wax tey jii fu mu jëm ak nu mu toll ci misaal jumaa ji suñ ginnaaw yàlla na suñ borom dolli ngërëm Cheikh Moustapha bi mu koy rëdd 1933 mag ñi meloon ni man dañ ñi ko woon da ngaa xamul ciment ak fer waaye jumaa jii nga bëgg buñ ko bëggoon a def tapaatuk nger sax du neex a sottal mu ni leen da ngeen a xamul sëñ Tuubaa tey jii bu ajjuma jotee wala màggal jot boobaak léegi ci juróom-ñett fukki at lay toll wala juróom-ñeent fukki at mais mbooloo mi fii ne dañuy mujj xeeb jumaa ji penc mi yor jumaa ji bi ko sëñ Fallu dagg mais mag ñëpp dañ ñu ko woon penc mi luñ koy doyee ndax lan ay niti kese lañ woon mel ni man bëti saayeer lañ yoroon xamuñu woon fi Touba jëm ndax ñun niti jamono bi waruñoo xool na sëñ Modou Moustapha xoolee woon ba muy rëdd jumaa ji xoolee sëñ Fallu nam xoolee woon bi muy rëdd penc mi waaye xoolee itam sëñ Fallu ni mu xoolee woon bi mi lotissé dëkk bii du Touba ba tax mbedd yi ñu am fu waay mën a jugee ci Sénégal boo fi ñëwee li lay njëkk yéem njëkk laa jaaxal mooy Touba mbedd yi ñu amee loolu nag li ñu ko may mooy am kilifa yoo xam ne dañoo am gis-gis bu sori seen gis-gis boobu nag ñun bu ñu ci soful suñu gis-gis li ñuy liggéey tey suba danañ soxla lu ko raw te wax dëgg yàlla li ñu romb ci jamono sëñ Modou Moussa ba si ci tey war nañoo jàngal nag lan lañ war a taxawee ci dëkk bii di Touba rawatina lu ñeel assainissement bi te assainissement bi ñu toll nii di ci waxtaanee mooy assainissement eau pluviale bi waaye nañu bàyyi xel assainissement bi nga xam mooy eaux usées yi Touba amagu ko mooy ndox yu bon yi sëñ Saliou bopp nañ ko jël misaal ci ñun ñett ñi fi nekk di waxtaan boo xëyee ñaata litre ndox ngay sangoo ñaata yoon ngay jàpp ci bis bi ñaata yoon ngay sangu ci bis bi ndax li OMVS wax rek nee nañ nit ku ne bu fekkee fa mu nekk ndox jàppande na ci moom gën kaa néew nit ku ne war naa soxla ci bis bi juróom benn fukki litre yi ndox ngir yëfi boppam
loolu nag buñ ko séddalee àdduna bépp jullit bi wala taalibe Sëñ Tuubaa bi daf ciy jëfandikoo lépp juróom benn fukki litre ndox bi ndax bala ngaa jaamu yàlla da ngaa set di nga julli juróomi waxtu ci bis bi waxtu wu ne da nga ko jàppal ñaareel bala ngaa jàpp da nga dugg ci wanag bi laablu ndox a koy def da nga sangu lu mu néew benn ba ñaar ba ñett rawatina bu dee Tuubaa gi am na ñoo xam ne danañ sangu ay yoon ci bis bi ndox mooma nag nga xamante ne muy génne ci suñu jëmm di dem ci suuf si moom la ñuy wax eau usée tey ñu waroon a am assainissement boo xam ne dafay jël eau pluviale yi di ndoxu taw bi am beneen assainissement boo xam ne dafay jël li ñuy wax eau usée yi te li ñu am ci assainissement eau pluviale doyagut Touba bu dee fukki quartier la loolu moom nguuru Sénégal laa ci interpellé benn quartier rek moo fi am assainissement Touba bu dee fukki quartier la amagul benn quartier bu ci am assainissement eau usée donte nag tàmbali woon nañ ko fi ci jamono yu xaw a yàgg yu waa ONAS doon jéem jamono yi ko lancé na Gagny Sakho faaw ma tudd ab turam di jiite jamono yi nguuruk président Macky Sall moo fi nekkoon soriwul 2017 2016 ba 2018 ndax jamono yi Cheikh Sidi Moukhtar la dañoo ñëwoon ci dëkk bii di Touba ak Mbacké nit ñi de li ngeen di tuur ci ndox ci mbedd mi dafa bari te ku dégg ni ma ko waxee ni xam ne kon ñun ndox mi ñuy jëfandikoo yëpp ci suuf si lañ koy tuur te ñun waa Touba ñun ñëpp xam nañu ndox mi ñuy naan wala bi ñuy jëfandikoo itam. loolu liñ ci mën a déggee mooy ONAS bi muy ñëw di laaj askanu Touba ak askanu Mbacké juróom-ñaari junni 36000 lañ doon laaj nit ñi ngir lan lañ waxoon nit ñi mooy ni leen ndoxi foos yi kat ni ñi tabaxee foos ci dëkk bi baaxut ndax daanaka ay fosse perdues ak ay fosse septique la ñu am te ndox moomu nga xam ne si mooy ndox mi bon yi dem ci foos yi day wàccaat ci suuf si bu wàccee jaxasoo waat ak nappe phréatique bi moom la ñuy pompé waat di ñu ko jox ñu gëmloo woon nit ñi ni leen bu ñu leen defaralee assainissement boo nga xam ne si moom mooy eaux usées yi dootu leen viser dootu leen ŋàcc seeni foos lu bari ci askanu Touba ak Mbacké yëkkati woon seen alal def ko ci waaye projet ba bi mu doxee ab diir dafa mel ni dafa doxee tàbbi géej naam nag biñ laajee nit ñi seen xaalis ba noppi tàmbali woon nañ ouvrage ndax boo demee fa mel ni Guédé Bousso jóge fa ba keroog ngay jaar maanaam Daaru Salaam ba yegg Mbacké ndax station de bi mu waroon a am mu ngi waroon a am Mbacké am na ouvrage yu ñu fi tàmbali woon mais yeggut te ñi joxe woon seen xaalis ba léegi kenn branché wu leen waaye ouvrage yi ñi nga xam ne jotoon nañ ko fa def ba noppi kenn sécurisé wu ko ba léegi nguuru Sénégal ñu ci teg waa Touba moom dafa mel ni ak waa Mbacké ñu ci bari dafa mel ni dañ cee jooy ba seeni rankoon jeex moo tax mu noppi waaye kilifa yu dëkk bi tàmbalee ci sëriñ si ak politiciens yu dëkk bi rawatina député yi ñu ji ci jiital Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Thioro ñoo ci war a taxaw ndax kat jooyal askan wi seeni njàmbat ca ngombulaan nga moo tax ñu am ay ndombi tànk di fayee ko salaire bi ñu fayee ko am woto yu ñu yor lii dafa bokk ci jooyee askan wi nga xamante se nii bu ñu góorgóorloo ba ci 15e législature bii ñu saafara ko wala ñu leeral ko de ñoom li leen warloo nag askanu Touba mën nañ ni def nañ ko ndax kat laaj nit ñi seen i juróom-ñaari junni ak ñaar téeméer mu doon ay junni nit kenn xamul nu alal ji toll teg ci nag ouvrage yi ñu ci jot a tàmbali am na barab yoo xam ne daawuñu taa ouvrage yooyu moo leen yóbbee taataa ndax comme dëkk bi maanaam kenn terrassé wu ko kenn viabilisé wu ko xur yeeg janj yi ni mel loolu sax dafay def jeexital ba ci ndoxum naan bi sax ñi ne ci xur yi nga xam ne ñooy sonn jamonoy nawet bu ndox dee manqué ñuy mujjee manqué ndox ndax ni suuf si bindoo maanaam assainissement bi noonu la bindoo branchement wu ndox yi naan yi noonu la bindoo sax ci dëkk bi tali yi sax noonu la bindoo déedéet warul ab dëkk kenn du ko liggéey kenn du ko liggéey noonu te loolu nag ngir mu mën a saafaraw dafay laaj alal ju bari ak dogu ak pas-pas ak yitte waaye tam ak xalaat boo xamante ne xalaat bu gudd lay doon bu mel ni sunu kilifa yi nga xamante ni ñoom la Touba nekkoon ci seen loxo ba ñegg si fii xalaat yu mel noonu dong moom moo mën a tax ñu génn ci jafe-jafe bi ndax jafe-jafe bii ñuy dund nag France jaar na ci am na lu mat ñaar téeméer at ci ginnaaw nan la mujjee assainissement souterrain lañ defar yoo xamante ni ay galerie la jamono bii boo demee Angleterre Royaume-Uni assainissement yi ñu defoon amoon na téeméeri at ak juróom fukk ci ginnaaw jàpp ñaar téeméeri at dem nañ ba dëkk ba xajatu ko ndax day mbooleem ndox yu bon yi nga xam ne si moom la nit ñi jëfandikoo boo demee New York la même chose la ñu am ba fii may wax ak yow nii ñoom ñu ngi changé ñu ngi yeesalaat seen assainissement boo demee Italie fi may wax ak yow nii même jafe-jafe yooyu la ñu am moo xam muy Milan moo xam muy Rome assainissement ya fa seeni maam defoon téeméeri at ci ginnaaw téeméeri at ak juróom fukk ñaar téeméeri at dem nañ ba dëkk baak askan ba romb nañ ko comme ñun nag yàlla dogal na dafa mel ni terrain vierge lañ yor
ndax assainissement bi fi njëkk am nag du nguur a ko fi def de sëriñ beeku njabootam ko fi def ndax assainissement bi fi njëkk am Sëriñ Saliou ko fi def yëkkati 700 millions def ci juróom-ñett téeméeri millions ci jamonoy nguuru président Abdou Diouf nguur dafa ñëw dolli ci li fi Sëriñ Saliou def waaye boo jëlee li fi Sëriñ Saliou def ak li fi Touba ci kanam def moo ëpp téeméeri junni yoon li fi nguuru Sénégal def te bi Touba amee assainissement ak léegi matagul fanweeri at ci ñaar fukki at ak juróom-ñett la am kon mën nañ ni terrain vierge lañ yoragul mën nañ ni dëkk bi bu dee juróom benn téeméeri quartier ak lu topp la mën nañ ñu téeméeri quartier amagul assainissement kon li amagul moom moo ëpp kon mën nañoo profité ci jamono bii xool bu baax li ñu war a def ak ni ñu ko war a defee def ko na ko Serigne Saliou diggalee woon maître Abdoulaye Wade buñ ko defee woon noonu kon heure bi li ñuy dund duñ ko dund waaye ñàkk topp joxoñu Sëriñ Saliou ba mu waxoon maître Abdoulaye Wade moo ñu yóbbee lii ñuy dund tey te dafa am kilifa gu baax gu may faral di dégg muy wax naan Touba kenn mënu koo defar te tàmbale woo fa Sëriñ Saliou yemoon. macha allah am na solo bu baax a baax sëñ Mouhamed Fam ci xalaat yu am solo léegi nag ci nga xam ne tënk nga ko nii yëpp mu doon ci ay jafe-jafe yoo xam ne askan maa ngi koy dund ak misaal yi nga ci joxe ak rappel yi nga xam ne def nga ko ci lépp yu mel nii lan moo ci war a doon taxawaayu askan wi nga xam ne ñoom jamono ji ñoom ñoo koy dund. ak itam xam naa da nga koy boole lan moo ci war a appareil askan wi ndax askan wi ñoom ñoo dëkkee mbir mi ñoo koy dund ñoom seen bopp état mi nga xam ne nag moom mooy bàyyi askan bi moom itam xëy na duñ wax nguur gi waaye jëmmi état ci boppam lan moo ciy taxawaayam. jërëjëf Sëriñ Saliou ci askan wi laay njëkkee door a mujjee ci nguur gi ndax askan wee jur nguur gi comme noonu nga ko leerale daf cee baax. dooni état bi ndax état ba fi tubaab bi yoroon mu daan noot suñu maam bàyyi ko fi ñu ne am nañ indépendance yooyaay état boobu moo fi nekk ba léegi daal di nag njiit yi koy incarné donc koy changé tax ñu naan am nañ état bu bees Sénégal musta am état bu bees ay njiit yu bees la am loolu faawu sénégalais yi xam ko li ci jiitu ci taxawaay jëm ci askan wi mooy kat li ñu am ñu xam ko benn ndax wolof day faral di wax naan ñàkk dara te xam ko moo gën fuuf am dara te xamoo ko te Touba dafa doon dëkk boo xamante si ni benn dëkk la ci Sénégal benn dëkk la ci àdduna benn dëkk la ci li ñu mën a xam ci àdduna bi te gannaaw yàlla bindee na Touba ni mu ko bindee may ko Cheikhuna Ahmadou Khadim kon képp koo xamante si ni da nga fee dëkk rek jàpp nañ ni boroomu tawféex nga ndax du dalay neex rek nga dëkk fi gannaaw nag yàlla dañoo bindee dëkk boo xamante si ni comme ni ma ko waxee xam nañ ne noonu la dëkk bi bindoo kon dafa laaj ñi fi dëkk benn ñu jàppante comme ni mag ñi meloon boole seenuy xalaat li ci war askan wi mooy kenn ku ci nekk nga xam ne dëkkub Sëriñ Tuubaa bi de lu baax li nga fiy def mën nga koo tuddee jaamu yàlla waaye mën nga cee am lu kawe sak njort waaye képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bii di Touba al Mahrousa ak li ko wër lépp lu nduru ab safaan boo fi def na la leer ne du la mooy bu fekkee ñun ñi fi dëkkee amee nañ comportement bi nga xam ne si moom la mag ñi toppoon sëriñ bi am donte ñun fekki wuñ jamono sëriñ bi waaye lu bari lu sëriñ bi bind ci Matlabul Fawzayni am na ci sunu kanam kon ñun kenn waruñoo ëpp yaqiin ci Cheikhuna Ahmadou Khadim bu ko defee liñ fi jot a yor akus néew ci assainissement liñ ciy gis kenn ku ci nekk jéem koo xeex dëgg la bare na ñuy wax ay sabotage mais de man de gisal naa sama bopp ci assainissement bi ñu amagum askan wi ñoo ci branché seeni foos ndax loolu jaadu na jaaduwut ku seetaan reportage bi Mourad TV ak Touba Fall FM def ci assainissement bu Touba di nga gisal sa bopp bëccëg dara kàmb ci jamono bi mu tawagul nga xam ne bis bi ñuy def reportage bi dafa tombé pompe yi sax ñu taal ko ngir wàññi débit yi nga xam ne moom moo nekk ci station yi ndax loolu jaadu na kon loolu askan wi ñoom ñoo koy defaat waaye ñu xam ne liñ naan nguurug diw ak nguurug Samba ak nguurug Paate ko fi def amul benn président bu fi mus a def ñaar dërëm bu jóge ci poosam li ñu fiy def lépp alali sénégalais yi la te alali sénégalais yi ñun sénégalais ñoo koy dajale te ñun sénégalais waa Touba kenn ëpp ñu participation ci budget bu Sénégal kon liñ ñu fiy defale ko néew mu néew ak mu bari sàmm gi ñun la war nun ñooy tabax ci suñu kër yëkkati suñu camion yu gravaay ak suñu camion yu béton regard nekk ci suñu buntu kër ñu sotti ko ci kawam suñu yónnee ko ci regard ba duy ak suuf ba mu fees del bu fekkee waajaluñ nawet bi teel koo curé bu yàlla si tawee ndox mi du dem ñu ni dëkk ba fees na fekk ne nun askan wi suñu loxo ngi ci biir canal yi jaar ci biir marché Ocass yi fi Sëriñ Saliou defoon mais lépp ci canal yooyu askan wi ci jëm boppam ñoo jël ay kanting teg ko ci kaw canal yi
nga xam ni mar de imsi ñoom ci seen jëm boobu ci ay risque lañ nekk yoo xam ne si jamono bu ne mën nañ cee loro ndax xet gu naqari moo ciy génne ndax foos yi ci branche rawatina ci biir marché bi waaye rab wuy lore wu ne mën naa nekk ci biir alal ju la rëcc dugg ca mën nga koo ñàkk te sobe sa fay génne fekk la ca barab bi ngay liggéeyee barab jaamu yàlla la te but place bu jigee wala place bu dox defe naa warta jar ñuy fekk ab canal ci jëmi boppam ñuy tabax ci kawam te loolu gis nañ ne mu ngi commencé bari ci dëkk bi maanaam ku yor lu bariwut te war a yittewoo lu ko gën a bari da ngaa war a am mat gu toll ni di ko waggar waaye bu fekkee liñ jot a am ci assainissement bariwut doyut mën nañoo jàpp ni gënut ba noppi ñun ñi ko war a sàmm ñu di ko caxat-caxatee fu ñu jëm suñ bopp rek la ñuy loraat ndax ay la yéwén nag li lor gi di métti ci nawet bi fi mu toll nii mais wallahi wa rabbul kaaba boo xoolee li ci loxo yi nit ñi nekk mais moo ëpp téeméeri junni yoon li ciy dogal bi yàlla noonu nag yàllaa ñu natoo lu xew rek ñu ne xam naa yàlla ak iblis moom bu ñu amoon tribunal bu ñu mën a porter plainte nit dëkk bi jeex ndax dañuy def sunu li ñu saf def li ñu neex dem jiiñ ko yàlla te du la tontu def li ñu neex mu indil ñu aw lor ñu dem jiiñ ko iblis te iblis duñu tontu duñu porter plainte waaye bari na lor woo xamante ne nit ñaa ngi koy dund ci ndox mi billaahi seeni morom moo leen ko teg ndax bari na ñoo xam ne li ñuy wax déegu mbal déegu cëmboo li ñuy wax déegu surra ak déeg yu bari yi fi ne mais ñi ko dagg jox ko askan wi ñu dëkk fa ñoo la gën a xam ne ab déeg la woon tey doo leen dégg kon ñii bu ñu loroo ka leen jox foofu ñu dëkk fa mais bokk nañ ci lor gi tey jii da ngay gis fu mel ni fu mel ni yoon Daaru Rahman gee ngay dégg nga xam ne ren jii mbënd mi sonal na leen mais ak kilifa goo xam ne Buso la sant moo fa fekk ay nangami parcelles yoo xam ne ci xur wu ñu gasoon ba noppi la nekkoon mais mu sëkk xur wa borne ko ba ndox ma fa daan taa ak daan fa jaar ndox ma mënatu faa jaar ndox ma dëpp dem ci këri jàmbur te tey ñi ko xam sax ñemewuñ ko tudd loolu nag mënuñoo nekk nun doon ay jullit doon ay taalibe Sëñ Tuubaa di tegante loolu ba noppi te bu yàlla si dikkee comme ndoxam mais du ñu indi lay jafe-jafe faaw mu indi ay jafe-jafe leneen li ci des nag mooy li nga xam si moom moo ci war état bu Sénégal mooy nañu xam ne état bu Sénégal toogul ba xëy xalaat ne Touba jar na assainir Serigne Salihu sa turandoo Cheikhuna Ahmadou Khadim moo waxoon ne de man maay Salihu u xaadatil ujoodi wal masalihu bi tey wa jës bu inni mbokki taalibe nag dañuy wax naan wa inni Serigne Saliou ndax bañ koo sàllalu sunu mbokki cantaakoo ni loolu la ñuy wax gannaaw Sëñ Touba waxoon te Sëñ Saliou moo fi mucc ci doomam Serigne Saliou njëkk a xalaat ni Touba war nañ ko mën a assainir ndax xam nga lu tax Serigne Saliou bi mu doon Sëñ Touba suuf en 1990 mois de septembre lañ màggal su ma juumut boobu ñu ngi màggal diggante ci njëlbeenu septembre daal lañ màggal ndax Sëñ Abdou Khadir 89 la fi màggal màggal googu itam septembre la soriwutoon ay 16 17 18 septembre yooyu kon Sëñ Saliou màggal gi ko fi njëkk a fekk ay la 4 la 5 septembre la tombeel mais ku ne xam na ne jamono boobu jamonoy nawet lañ daan màggal comme nii yàlla dogal na mois de septembre génn nañ ci daaw jéeg ndax fanweeri ci misaal ren jii ñu ngi màggal le 13 août mais 2026 ñu ngi màggal le 2 août bu ñu fi yàlla bàyyee léegi boo génnee mois d'août 2060 nga ciy duggiwaat Sëñ Saliou loolu la xamoon taxoon mu jël alali murit yi yëkkati 700 millions def ko ci assainissement bi kon li nit ñi réyal naan état sàngama koy def état nañu xam ne assainissement bi fi njëkk état bu Sénégal def ko fi Serigne Saliou yëkkati alali Serigne Touba kon loolu dafa am ab joxoñ mooy la ñu Serigne Touba joxoñoon ba ñuy liggéey jumaay Njaareem lim ñu joxoñoon bi ñuy jugee liggéey jumaay Touba lim ñu joxaloon bi ñuy liggéey raay bi lim ñu joxoñoon bi ñuy liggéey université bii ak mbooleem projet yi nga xamante si nii yoonu murit liggéey nañ ko def ci ay milliards te état mosu cee def benn dërëm kon joxoñu Sëñ Saliou boobu moo tax état bu Sénégal xam ne li ko war ci Sénégal gépp moo ko war ci Touba tax liñ fi defe kukus néew nguurug Abdou Diouf daanaka alali Sëñ Touba lañ defaloon Sëñ Saliou ci assainissement bi Abdoulaye nag bi mu ñëwee jëloon na fay engagement yoo xam ne ci 10 milliards yi ko Sëñ Saliou joxoon pour bëggoon ni mu defoon ci 700 millions yi Sëñ Saliou bëggoon ci loolu Abdoulaye do comme murit la te moo yoroon nguurug Sénégal mu wanoon Sëñ Saliou ni ko dey li war assainissement ci dëkk bi nguur gi la war Sëñ Saliou ni ko xam naa ne nguur gi la war waaye nguuru Sénégal li ko war Touba moo ko war fépp te li ko war lépp mënu ko te man yàlla dafa dogal na li may laaj nit ñi joxe bi da koo jiitu te gannaaw joxe bi jiitu na ko te gannaaw xam naa ne ci jamonoy mag booba sax génn nañ ci màggalug nawet ndax soriwul 2003 2004 10 milliards maître Abdoulaye da laya ba di Sëñ Saliou léegi may ñu at mu jot nguurug Sénégal dinañ def Touba su ma juumut jamono boobu
20 kilomètres réseau d'assainissement lañ waxoon ak 20 kilomètres voirie yi tàmbali nañ ko benn at ñaari at su ma juumut waaye daanaka bi maître Abdoulaye deuxième mandat am 2007 tombé Serigne Saliou wàcc liggéey itam daanaka boo xoolee deuxième mandat maître Abdoulaye liñ fi defaat ci assainissement bariwul président maître Abdoulaye jóge fi 2012 président Macky Sall ñëw fi moom ci doxalam itam bare na loo xamante si moom def na ko fi ci réseau d'assainissement bi mais buñ ko méngaleeg li fi Serigne Saliou defoon méngale ko bi Touba ci kanam sosoog léegi li mu fi def li fi nguurug Sénégal def depuis l'an 2000 ba 2025 li fi murit yi defal seen bopp moom moo ëpp te jamono bu ne da ngay dégg nit ñi di woo nguurug Sénégal ngir mu génne nit ñi ci mbënd bi Touba nekkee nguurug Sénégal buñ ko yaakaaree mu génne ñu ci mbënd mi ñu nekk danañ sànni suñu loxo ci ëkk ndax xam nga loolu moo tax Touba fi may waxee ni Serigne Saliou lu mu néew soxla na 1000 kilomètres réseau d'assainissement 1000 kilomètres réseau d'assainissement soxla nañ ko lu mu dee nag laa la wax. te jamono ji lu fi ne wala li fi ne déedéet bokkut ak li fi ne ndax Touba bu fekkee 72 villages la mais villages yi am assainissement buñ matee 12 ci lay yem kon lu mu dee des na 50 villages yu amul assainissement Touba bu dee lu ëpp 600 quartiers la juróom-benn téeméeri quartier mais téeméer bi donc amaguñ assainissement te boo globaliser li fi nekk ci réseau d'assainissement ak réseau d'assainissement ak évacuation mais assainissement canal yi ñu am évacuation yi moo ko ëpp canal yi ñu am ñaar dong la wala ñett mooy canal bi jugee kër Sëñ Touba gi bi fi maître Abdoulaye defoon dem ancien garage nga xam ne boobu moom ci diggante ginnaaw ko Sëñ Touba gi ñaari pont la foofu moom oto bu ndaw xaj na fa loola mais boori kër Sëñ Modou Kara la yam ak canal bii jaar gaar bu ndaw génn fi dem gaar bu mag jóge fa dem Kër Ñang mais leneen lu dul loolu lu fi nekk ci réseau d'assainissement ay tuyau la ay tuyau 400 ay tuyau 300 ay tuyau 600 tuyau 600 yi sax moom tane na nit xaj na ci mën nga ni saakub ceeb wala ñaari saaku ceeb boo ko tegle woon xaj na ci mais lu ko fatt day yomb te en général regard yi ci am dañuy suufe léegi ndax loola bu fekkee loola lañ jot a am ba noppi di ci xaar nguurug Sénégal te ñun liñ defal suñu bopp moo gën a mucc ayib liñ defal suñu bopp moom moo gën a gaaw liñ defal suñu bopp la ñu gën a am mbégte ndax xelu na ñuy wéy di xaar nguur goo xam ne daa lot ndax bu fekkee nguurug Sénégal lañ ñuy wax rawatina ñu bees ñi fi nekk muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko wala le premier Ousmane Sonko dañ leen ni woo nag luñ man ci taxawaay comme niñ koy defee ci Sénégal gépp comme niñ ko doon defee avant màggal ñu defee ko noonu waaye du tax nag ñu ni falaa budul ñoom du dox déedéet ndax français yi nekk nañ fi noot Sénégal lott ba Sëñ Touba jox leen i soldaar ci première guerre mondiale lott ba Cheikhouna Ahmadou Khadim yëkkati 500 000 francs ci jamono booba dimbalee leen ko lott ba maam Thierno Ibrahim ndaamal daaru daan yëkkati ab dund bu mu daan bay daan leen ko dimbee ngir seeni soldaar du tee nag nguurug Sénégal liñ fi jot a def lépp luñ ciy rëyal wala ñu di ko ngandal jaru ko ndax liñ fi defal suñu bopp moo ko ëpp waaye buñ fi defee benn na leen leer ni junni war na leen fi te matalaguñ fukk kon luñ fi jot a def nañ ko fàtte tey li des ñu wax ceeg sëriñ bi wax ceeg nit ñi ñu tegu ci dëgg te tegu ci maandu te bañ a rax daray politique ndax jamono bii mbëndum Touba ak li yàlla siy taw ndax changement climatique lañ toll gis nañ barki démb Guinée ba léegi ñu ngi wàññi seeni néew yàlla nañu ump gis nañ Niger ba fi mu toll nii ñu ngi wàññi seeni néew yàlla nañu ump gis nañ fu mel ni Pakistan ñu ngi wàññi seeni néew foofa yegg nañ ci ay téeméeri nit yu faatu ci ndox mi loolu lépp yàlla musal nañ ci yàlla nañ ci ump waaye nguurug Sénégal nag nañu xam ne ndoxum Touba moo xam nguur gi la moo xam kujje gi la ku koy politiquer ngir bëgg lu yàqu ci dëkk bi bis bu demee bay yàqu yow du la fi fekk ndax dëkk la boo xam ne suñu borom wormaal na ko cëral na ko dara jaal na ko dara jaal na ñi fi ne te li fi nekk buñ dee wàññi li fi état def mooy li gën a néew liñ fi defal suñu bopp kon nag nañu xam ne ñoom ci seen jëm bopp bu leen sëriñ si woowee war nañoo ñëw bu leen sëriñ si woowut war nañu ñëw bu leen askan wi woowee war nañu waaye suñu député nag kenn warul leen cee jiitu te ñoom ñoo war a woo seeni kilifa ngir ñu ñëw dëgg la nag génn nañ ci màggal di waajal gàmmu Sénégal gépp di gàmmu fu ne nguurug Sénégal war faa def dara waaye nañu xam ne la Donald Trump di wax American Post xaw ma nan lañ koy waxee noonu waaye avant tout Touba d'abord ndax nañoo war a xam ne Touba ci Sénégal la bokk waaye bari na dëkk yoo xam ne lañ fay def ba fi tubaab yi nekk tamit ñu ngi ko daan def
lu ñu def Ndar fekk na tubaab yi def fa dara la ko jiitu lu ñu def Tëngéej fekk na tubaab yi def dara la ko jiitu lu ñu def Ndakaaru fekk na tubaab yi def lu ko jiitu lu ñuy def feneen itam fekk na tubaab yi def lu ko jiitu te bi ñu amee indépendance ba léegi la leen war ci dëkk yu bari ci Sénégal ñu ngi koy def waaye nañu xam ne nag Touba borom sos na ko ba mu am téeméeri at ak fukk du tubaab bi du nguur gi gu fi musa def dara lu ko war dañoo dem ba murit yi jugal seen bopp ànd ak njabootu Sëñ Touba di defaral seen bopp ñu xam ne buñ seetaanee mu ñaaw ñu tàmbali ñëw wuyu si nit ñuy wuyu see nag nit ciy communiquer dafa ëpp liñ ciy jëf ba tax luñ ci jëf ñiy wujjeek waa Touba jàpp ni nguur gi def na fi lu dara tekki fekk du tus maanaam liñ fi waroon ndax Touba 1888 la ko Sëñ Touba sanc 1888 ba 1997 réseau d'assainissement bi fi njëkk Sëñ Saliou ko fi def boobu ana nguur ana Touba bi defuñu fi dara léegi nag jamono bii nag buñ nee xat ga lay na ñu ni président dem na Touba wala premier ministre dem na Touba wala ministre ba dem na Touba ñu bëgg koo ngandal bëgg koo rëyal jarul ngandal jarul rëyal ñi fi musa falu ba ñoom ñii Touba lañ war a tiitaroo waaye ñun waa Touba amuñu benn protection bu ñu war a tiitaroo ndax nun kat gannaaw yàlla ñooy fal ñooy folli fuñ féete sa balance 10 ko ñu wan ginnaaw nga yëg ko gannaaw kuy falu fi ngay jubal si yaakaar naa ñu nan doon doxee ba yegg si fii bu ñu ko wéyee kenn du ñu yab te kenn waruñoo yab nag. macha allah am na solo bu baax a baax Mouhamed Fam yaakaar naa am na solo bu baax a baax ci li nga xam ne askan wi war nañ koo bàyyi xel xam naa beneen question bi mooy que yu mel nii yan jafe-jafe la mën a dundal jural population bi nga xam ne ñoo fi dund jamono ji ndax am na ci jafe-jafe yoo xam ne sax jamono ji ñu ngi koy dund balaa dara xew waaye itam xëy na am na ci yoo xam ne itam des fois jafe-jafe yi ñuy dund ñi dañu koy fàttaloo ba xëy na suñu xel du ci dem te luñ war a xam la ak luñ tumuranke ci biir ndox mi war nañ koo bàyyi xel nga xam ne duñ gaañu ñaari yoon daal. jafe-jafe bi ci jiitu mooy dem ak dikk bu jafe foo daan fay ñaar fukk téeméer nga fay foo daan def waxtu ñeenti waxtu nga fay def bari na ñoo xam ne rawatina suñu mbokki tabaxkat yi yow ci ciment bi nga nekk ciment bi laa ne bari na suñu mbokk yi ciment bi yu nekk ci ciment bi yoo xam ne ba dëkk bi fees ak ndox ak léegi chômage dañ ne ndax dëkk bi du fees akum ndox ngay gis kenn di tabaxlu nit du tal lu mu lekk di tabaxlu kon loolu benn la ci jafe-jafe waaye beneen jafe-jafe mooy ndoxum naan bi ndax réseau Touba am na jafe-jafe yoo xam ne bu dëkk bi feesee comme ndox mu bon mi boo moytuwut ci tuyau yi lay mujj te bari na ñu koy njàmbat li gën a bari ci nit ñi bu dëkk bi feesu takum ndox jigéen ñi mënuñu dara ci gone yi bu dëkk bi feeseem ndox day rawati gone Touba xamuñu géej xamuñu dex rawatina gone jamono ji fu ñu nekk mu fees ñu koy paccax-paccaxe ci ndox ma ay góom ay picc ay wéradi ba ci siburu lu ne man leen cee dalee te dara du leen ko yóbbee lu dul am ndox fii may wax ak yow bari na kër yoo xamante ne nii ña fa dëkk amuñu wanag wuñ demee wuñ mën a sutur la woo na ma yàlla baal li ci gën a bari ci gone yi man doole dañuy jéggi ndox dem di sàkku ji feneen fuñ mën a demee woon ak ña fa dooni mag te des ci ndox mi ay pot lañ leen di wutal ñu baal ma ci kàddu waaye loolu dafa am ñu koy dund beneen bi des mooy jafe-jafey courant yi Senelec dañ leen ciy interpellé boo demee fii ci sunu ginnaaw diggante kër Sëñ Fallou kër Sëñ Abdoulaat ba diggante kër Sëñ Modou Abibou gii di kër Sëñ Ibrahima Mbacke place yi nga xamante ne mooy place naar yeeg ña fa daan jaay dañ leen di defal branchement privé biñ màggalee ba noppi jaaykat yi biñ demee seen fil yëpp mu ngi tëdd fi mu toll nii ci tali bi wala muy lang ci yoon wi te mu doon branchement yoo xam dañ koo branché directement ci poto bi jàllale woon ko ci kaw mbaari seng yeeg baas yi ba fii may wax ak yow nii du ñàkk buñ génn ñu jaar fa ba nit ñi mën a xam ne tunga ne du teew ñuy nataal li ñu leen wax ci courant bi ak ci mbalit mi ku topp jotaay bi incha allahu rabbul alamin di nga ko gis beneen bi ci des nga xamante ne bokk na ci jafe-jafe yi mooy yooyu bari yi ak wéradi yi nga xamante ne nii gis nañ ne jamono bi dafay yab gone yi dafay yab itam jigéenu wérul yi waaye gis nañ ne itam dafay yab lii nga xamante ne moom mooy mag ñi waaye beneen bi ci des itam mooy ñàkk sécurité bi da ngay gis koñ boo xam ne lu mat ay nangami kër dañ faa génn waaye gone yi guddi gi wala naaj bu tàng bi dañuy yeb seeni saret di dugg ci kër yi ñi ndox mi génn seeni kër di sàcc seeni bagage ñu gis ko fi ay yoon ndox mi bokk na ci lim fii indi ci jafe-jafe mooy ay dëkkandoo yu dëkk ay at siqi jàmm waaye ndox mi yaa tere mu jàll ak yaa tax sama kër fees bari na ñu ciy tojante ay bopp te mu doon yu sew yoo xamante ne dafa mel ni ñiy jotal nit ñi xabaar yi joxuñu ko yitte joo xamante ne ni ndox mi bari na ay dëkkandoo
ay mbokk yoo xamante ne nii tàqale na seen i diggante ndax damay baare fii ndax bu ndox mi jàllee sama kër fees kii ne ko boo ko baaree ndox mi sama kër lay jëm ay jaasi jug ci yooyu yàgg nañ ko gis ren jii itam gis nañ ko. beneen bi ci des dañuy dellusiwaat itam ci courant bi mooy gis nañ yàlla suturaalagum nañ ci nawetu 2025 déggaguñ ko ci faatu waaye nawetu 2024 nañu xam ne ay nit faatu nañ ci maasub courant waaye nawetu 2025 gisaguñ nit faatu ci de waaye gis nañ ak jur gu ci faatu ndax kuy topp réseaux sociaux yi gis nañ poste courant bi nga xamante si ni moom moo nekk fi ñuy wax Aliya ci pénc ma gis nañ poste courant ba rey na fa ñaari yoon mbaam rey na fa fas fan yi am na beneen poste courant boo xamante ne gis nañ ko barki démb ci réseau yi nga xamante si ni aw nag la jàppoon woo xamante si yàllaa ci def sutura waaye nag wa courant bi mënoon na koo rey bu poste courant dee def noonu aw nag wala mbaam bu jàppee nit kenn waxatu ko beneen bi ci des fi mu toll nii mu bokk ci jafe-jafe yi mooy bari nañu màggal si woon bëggoon a siyaare seen i kilifa ci armeel yii di Husnul Muhab ku xamul Husnul Muhab mooy armeel yu njëkk yi nekk ci penkum jumaay Tuubaa Sëñ Saaliw li ëpp ci armeel yi tànk mënu faa tegu loolu it dañ ciy santaat équipe bu Mourad defoon nañ ci ab liggéey doon wax ci wàllu nab bi booba yàlla si tawagut ku seetaan vidéo booba da nga gis ne jamono booba day li ëppoon ci penku armeel yi feesoon naa ko ndox waaye bare na ñoo xam ne seen i mbokk nga fa ñii seen i baay ñii seen i maam ñii seen i sëriñ fanu ne ndoxum nab bi la fa ndoxum nawet bi fekk ba li ëpp ci armeel yi tànk mënatu faa yegg fi mu toll nii te nag nit war ma ji ko yàlla jox bi muy dund war ma ji ko raw la ko suñu borom jox bu faatoo nañu bàyyi xel armeel yi barab yi ñuy manq ak barab yi ñu taxaw ñu boole ko ci ndax ku dem ba yegg fa ba gis ndox mi ni mel da nga xam ni amul kenn ku doon yéene tëdd fii ndox mi mel nii ci yow te loolu nag jàpp naa ne lu mën a saafaraw la te lu mata taxaw la ci jamono bii nga xamante si ni toll na ci ndax ñëpp a ngi wax ndox mi ni mel ci dëkk bi waaye déggoo kenn ku la tuddal armeel yi te yaakaar naa ne ku fa demoon doo yéene sa bopp mukk tëdd fa ndox mi di la wëree noonu Sëñ Saaliw. am na solo bu baax a baax sëñ Mouhamed comme ni nga ko waxee ndax xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi waaye ñu ngi moytu di mënal seen bopp di def waaye ñi nga xam ne tëdd nañ xëy na ndox mi féete leen fépp ñooñu mënaluñ seen bopp dara te itam ñu bokk ci ñun la ba léegi lu am solo la xam naa point bi ñuy tëje mooy comme de la programme yi ngi ci wax ni yëpp ak yi nga xam ne xëy na état jéem na ko fi ay nga xam ne sëriñ si ñoom defal nañ ko fi seen bopp ba état fekk leen ci ak yeneen yoo xam ne souligné nga ko fii yëpp ba jotaay bi dooree ci Mourad TV ba léegi léegi nag yu mel noonu tudd nga ay saafara ak yi ñu demee léegi saafara yooyu laa bëgg ñu ñëw ci lan nga yaakaar ne jamono ji xëy na ku bokk ci état xam naa président bu seetaanut it ñàkkut ñoo xam ne ñu ngi koy toppal jotaay yi am pour mu jëlee ci saafara léegi boo doon wax ak tey ñi nga xam ne ñoo séq mbir mi ndax du état kese sëriñ si ci lañ ak ñi nga xam ne dañoo am doole xëy na di ko def ci askan wi boo leen doon xelal tey yenn xalaat yoo xam ne buñ ko jëloon dina saafara wala même bu saafara wut itam dina wàññeeku bu baax a baax yan xalaat ngay teg ci seen loxo. jërëjëf Sëñ Saaliw maanaam sa question bii kese jaroon na jotaayu boppam waaye comme jot bariwul te gis nañ ni ba léegi ndox maa ngi yebbal tey jii ci dimanche bi di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci safar dama koy fàttali nit ñi ndax bëgg ñun ñëpp itam ñu bokk fekke déwén waaye bala may indi man li ma jàpp ni man mooy samay xalaati bopp ci li war a saafara li ñuy dund faaw ñu bàyyiloo xel mbokk yi seetaan Mourad TV ni leen da ngeen di seetaan tey fàttee abonné da ngeen di seetaan tey fàttee zeme waaye bu leen fàtte itam di partager ndax liggéey bii dafa doon jumtukaay boo xamante si nii njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall li muy rëy benn rajo la ñu am mooy lan rajo Touba Fall FM dëgg la naam site yi bari na waaye lépp rek ci sotti ceeg def ci la ci tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi kon nag yéen ñi ñuy topp nga xam ne Sëñ Touba rek ñu boole bu leen di fàtte di partager bu leen di fàtte di zeme bu leen di fàtte di abonné képp ko yaa ngi partagé tey zeme tey abonné loo dugg yàlla na sotti lu la song lu ne yàlla na ko daan incha allah rabbi li nga xamante si moo jëm ci dëgg-dëgg man li ma xalaat ne bokk na ci li mën a saafara mbënd mi nga xamante ni waa Touba ñu ngi koy dund ay at a ngi nii rawatina ñuy màggal ci jamonoy nawet loolu sax bala may indi ci li ma jàpp danaa fàttali nit ñi tuuti ñi may faral di dégg Sëñ Saaliw bopp ñu naan màggaluk nawet ñaari màggal lañ ci dese loolu am na ñu ma dégg ñu koy wax waaye njuumte la bu ñu yàlla dimbalee
defoon naa ko ci sa émission boo ma invité woon daaw bari na émission yi ñuy def Touba Fall FM dati màggal yi dinaa koy faral di fàttali te doonut baatin doonut xam-xam bu rëy ñaari at yi dañoo rawante lu dul fukki fan ak benn léeg-léeg mën naa doon fukki fan léeg-léeg mën naa doon fukki fan ak ñaar waaye li gën a bari ci li muy rawante mooy fukki fan ak benn muy màggal muy gàmm muy tabaski muy korite date bi nga ko def ci weeru tubaab bi ci at mii yow man ngaa xam ban date lay doon déwén ci weeru tubaab bi ndax xam nga ne bu dee tabaski ak màggal ak date yi ma lay wax yëpp li mu doon ci weeru olof yi moom lay doon naka jekk waaye li mu doon ci weeru tubaab bi mooy changé ak weer bi mu ci doon ci at meeg at male mooy soppeeku loolu nag laa bëgg a indil nit ñi tuuti ak laaye biir ba ñu mën a xam cycle yooyu nan lay demee 2025 ñu ngi màggal le 23 août 2024 ñu ngi màggaloon astafurlah 2025 ñu ngi màggal le 13 août am déet 2024 bi ñu jàll ñu ngi màggaloon le 23 août màggal 2024 ak màggal 2025 yàlla dafa dogal fukki fan lañu rawante waaye fukki fan ak juróom-ñett lañ màggaloon ci safar fukki fan ak juróom-ñett lañ màggalaat ci safar léegi nag 2026 bu ñu fi yàlla bàyyi ak jàmm le 1er août la ñuy màggal wala le 2 waaye dalay leer ni moom ñaar yooyu du ko génn léegi mois d'août moom boo ko màggalee 2026 xam nga kañ ngay màggalaat weeru août 2060 bu ñu fi yàlla bàyyi ñun ñëpp day fekk ñu màggee doo xobe daas yàlla nañ ko fekkee loolu lan la ci nit ñi war a déggee mooy kon lan moo tax weer yi boo ci xasee dégg bala nga koo màggalaat mu def fanweeri at mooy ñaari at yi fanweeri at ak ñaar ak ñeenti weer yu ne dañuy rawante am at léegi kon mën nañu 2026 la ñuy génn mois de juillet mois d'août gis nga 2027 bu ñu fi yàlla bàyyi ak jàmm ñu ngi war a màggal incha allahu rabbi le 22 juillet 2027 2028 wala le 21 juillet rek bu mu ci mën a doon 2028 ñu ngi màggal le 10 juillet wala le 11 juillet 2029 incha allahu rabbi dañuy màggal le 30 juin bu fekkee mois de juin 30 la wala 31 la ñu màggal le 31 juin maanaam mois de juin ci jëmmi boppam ci ngay màggal 2029 mois de juin ci ngay màggal 2030 mois de juin ci ngay màggal 2031 ñetti màggal yooyu ba 2032 ñuy door a màggal mois de mai te léegi nag yàlla dafa dogal nawetu Sénégal li ëpp mois de juin lay tàmbali ci gox yu bari Touba gii ñu ne ren jii di 2025 le 12 juin la taw 2024 mois de juin la taw jàppatuma date bi soriwul ay le 18 yooyu 2023 ci jëm boppam nawetu Touba mu ngi tàmbali mois de juin kon mois de juin da nga koy boole ci nawet bi kon ñii wax naan ñaari at moo ñu dese ci nawet nañu xam ni gën kaa néew li gën a wér te gën a wóor mooy 2030 la ñuy génn ci màggaloog nawet waaye buñ ci génnee nag du ci yem bu ñu doxaatee fanweeri at dañ ciy duggiwaat ñun ñëpp yàlla nañ ko bokk fekkee waaye ba sëñ Saaliw dee waaj 97 98 lam doon dox bu ñu ko doxoon ci fanweeri at yi bu ñu nawet fekkaate ci màggal kon li ñuy dund ren ji ak at yii ñu jàll kon duñ ko dund kon war nañ cee jàngaat ne lu ñu rëccoon diggante 97 ba 2025 war nañ koo mën a daboo ci 2030 jàpp 2050 jàpp 2050 war nañ ko cee mën a dabu bu ñu yàlla dimbale ndax diggante dinañ am fanweeri at yoo xamante se ni wax dëgg yàlla investissement yi Touba laaj dinañ war a mën a xam fan lañ koy jëlee li ñuy def nan lañ koy defee ndox mi fan lañ koy jaarale ndax kat ndox mi trésor la ndax dafa bokk ci solution yi ndax ndoxum taw nun tubaab yi dañuy jël seeni ndox yi eaux usées mais ñu ngi koy suppar ñu ndox yu baax boo demee fu mel ni Venise nekk ci Italie mais daanaka dëkk bi ci ndox lam ne nit ñi da nga dégg ñu naan am ndox kenn mënta dëkk ak moom dañoo war a wax ni biir géej la kenn mënta dëkk ak jën yi waaye ndox moom àdduna nit ñaa ngi dëkk ak moom boo demee Pays-Bas ñun waa Sénégal léeg-léeg ñu lekk fi soble boo xam ne Hollande lañ ko bayee te xamuñu ne Hollande biñ ko bayee daanaka mooy réew bokk na ci réew yi gën a suufe yi gën a yi géej gi gën a tiim ci àdduna moo tax ñu tuddee ko les Pays-Bas maanaam réew mu suufe ma mais daanaka ñoom ndox mi ñu dëkkal tax na ñu def ay technique de construction ak ay matériel de construction yoo xamante ne nii mais moom moo tax seeni jafe-jafe yooya moo tax ñu mën a dëkk ak ndox mi man cay bay man cay yar da ngay dégg ñu naan nag sama nagu Hollande bi
kilifa yu bari da nga dégg ñu koy ngandal sëñ diw léegi wala diw léegi day jaay am soow ñu ne nagi hollandais la yor pourtant ñoom ndox lañ dëkkal dañoo fexe ba xam ñoom nan lañ mën a dëkkeek ndox ba jariñoo ko ñu def loola app na nag ñoom dem nañ ba am xam-xamu lu ëpp junni at yoo xam ne dëkkee nañ ko ndox mi loolu la leen yàlla jagleel ñun nag xamewuñ dëkk ak ndox dem nañ ba ñaari réalité tegu Touba mu ngi màgg viabiliser wuñ ko assainir wuñ ko Touba mu ngi màgg dëkk bi ban la Touba mu ngi màgg fi gën a bari ci dëkk bi mu ngi ball jamonoy noor waxuma ak jamonoy nawet kon léegi dafa war a laaj nan lañ war a mën a def ba saafara lii mooy sa laaj bi li ci jiitu mooy am ay projet long terme yoo xamante si nii dañ koy appal dañ naan day fii ak fanweeri at yi nangam lañ war a def waaye li nga war a def ci fanweeri at ñëwagul ba nga mën koo def ci fanweeri at. mënut a saafara ci ñaari at ñett ak yooyu. tey jii ci misaal te yàlla na ko yàlla defee nii ma koy waxee tey bu fekkoon ne dañoo wax ni Touba agglomération Touba soxla na 1000 kilomètres réseau d'assainissement ñu ni 1000 kilomètres yi lan moo ko man ci alal ñu ni 700 milliards juróom-ñatt téeméeri milliards moo ko man nekk daanaka 1 milliard 300 de dollars léegi ñu ni Saliou bopp de yàlla may na ko 700 dollars yi 700 milliards yi maanaam juróom-ñatt téeméeri milliards te yàlla na ko yàlla defee noonu ñu bokk ko maanaam bu ñu ñëwoon tey ji yàlla jox na la juróom-ñatt téeméeri milliards nga ni dama koy def ci assainissement wu Touba ndax mu saafaraw te am ay entreprise donte ñaar ba ñett ba ñeenti entreprise nga am ngir liggéey loolu te xaalis bi yemb na dëkk bi moom mu ngi fi taxawut maanaam di nga ko liggéey ci ay at. kon di nga ko mën a appal ay at yi muy pare. te sax di nga ko liggéey ci at xam nga fii dama ne la xaalis bi yemb na dëkk baa ngi fi taxawut amoo benn entreprise waaye ay entreprise nga am maanaam kii commencé fii kii commencé fii pour ñu mën a gagner temps mën a sot liggéey bi faaw mu doon ay at ndax xam nga lu koy waral tey foo songee réseau d'assainissement bu bees da nga yàq lu bari ci réseau eau pluviale bi fi nekkoon ndax réseau eau pluviale bi dafa am jaxasoo gu ci ne forage yi dañ leen a jaxase li ñuy wax le système maillage bii dugg fii gisoo tali bu ñuy gas da nga dégg koñ bu ni tali sàngam bañ koy gas lañ ñàkk ndox. kon foofu jamono ji ngay defar loolu nga am ay réserve yoo teg ngir. maanaam foo duggee ci dëkk bi ci gas da maanaam liggéey yu mag foo ko duggee ci gas ci dëkk bi da nga xaj ñu bari ndoxum naan ndax réseau bi amagul plan cartographie boo xamante ne nii ku ciy agir di nga xam ne mbedd mi bu ma fi jaaree tuyau sàngam fi la jaar diw ci la xëj réew yu développé yi foofu la toll ba fi ngay gas du neex a réglé léegi loolu mooy tax xëcc gi ma xëcc ne ngir bàyyiloo xel nit ñi jafe-jafe yi ñu ne ngir nit ñi xam ak ñi xamul mën a xam ne ndikati yoo kon ñun ci jafe-jafe bi la ne kon kenn ku ci nekk da nga war a séntu ne la koy saafara ma mënta yomb waaye nag dana saafarawu fala budda ndax borom dëkk bi moo ñaan suñu borom mu defal ko dëkkam bi mu mel ni Makka ak Madina te Makka day ba ko suñu maam Ibrahima di sancal soxnaam soosu di Haajara ak Ismaahila teenub zam-zam dong lañ amoon ak i xeer gis nañ tey fi mu mujj fii bi ko sëriñ bi sanc ci ndigalu suñu borom daanaka na suñu maam Ibrahima sanc woon Makka la sëriñ bi sancee Touba gis nañ ni daanaka teenub ay noo fi nekkoon ak pàkkub nee nag ay jàngkat ba keroog ñu fi indi Sëñ Tuubaa dëkk bi doon li mu doon biñ ko fi indeeg léegi ren la am téeméeri at ak benn gis nañ ñi fi Tuubaa yokkoo kon ñun ñiy dund jamono bii buñ fi amaatee ñeen fukki at xam nañ ñi fi Tuubaa toll bu boobaa dana toll fu ko gën a yéeme kon loolu dañ ko war a waaj assainissement boobu da ngaa war a waaj comme ni ma ko waxee woon eaux usées yi ak eaux pluviales yi ndax da nga leen a war a boole ndax da ngaa war a wut say station d'épuration yoo xamante ni ndox mi ñu fay jëlee moo xam ndoxu taw la ndoxu taw moom li mu laaj ci traitement bariwut ndax ay mbalit ak ay quelques microbes lay àndal te ndoxu taw gaawtu soppeeku boo mën nga am say station d'épuration yoo xam ne da ngay sellal ndox mi joxaat ko nit ñi ñu di ko bay beneen bi ci des mooy li ñuy wax réseau d'assainissement eaux usées yi bu boobaa faaw nga am station d'épuration parce que nañu xam ne ndox yu bon yi ñuy tuur ci mbedd mi ak di ko bàyyi ci suuf si muy wàccaat aw ay dong la ñuy indilaat loolu sax jarut a tax a jug waxtaan wi waaye bis bu ñu yàlla mayee beneen occasion dinañ wax nit ñi yan jafe-jafe la ndox yu bon yi ñuy tuur ci mbedd mi mën a am sax suñu diggante jinne yeeg shayatin yi ndax ndoxi sobe yooyu ku koy tuur ci mbedd yi jinne yeeg shayatin yi yonent bi doon wax ñu muslu leen ci wanag wi kon dañuy bokk ak ñun mbedd mi. est-ce que jàpp nga itam ci saafara yi ndax ci lañ ne bassin yi ñu fi def itam ñu bëree ngi ne daa doyul penk maanaam côté bu ne ci dëkk bi war nañ faa mën a def bassin est-ce que yaakaar nga ni loolu itam mën na koo saafara.
am na sax ñu may dégg ñuy wax première corniche bi deuxième corniche bi ñu def fa ay canal yu mag waaye xalaat yi ni ma ko déggee noonu li muy rafet day mel ne ndox ma dañuy xalaat fu ñu ko denc gis nga ndox kenn du ko wutal condamné am na kilifa ku may dégg mu di ko wax. te ñun yàlla daf ñoo dimbali dañoo dëkkee dëkk boo xam ne suñ borom dafa wutaloon ndox mi moom fu muy jaaral boppam ndox mi ñu jural jafe-jafe. léegi nag dafay laaj nag yeneen joyanti bi ci jiitu mooy am na nag lu mat ñett ba ñeenti hypothèse ci wolof mooy lii de buñ doon teg dañuy teg lii mën naa ne lii mën naa ne lii mën naa ne lii mën naa ne dañuy xool ban moo ci gën a jàmp ban lañ ci gën a soxla ban moo ci gën a yomb wala ban moo ci gën ba faw ñeenti yee mën a ne ban moo ci gën nag ba faw mooy Tuubaa moom nañu xam ne suñ Tuubaa moom daf fee ñaanoon ci mat la bu fëse ne ndox muy daw bayit boobu nag déggaguma ku ko mën a firi waaye li ñu dund ci nab bi ak li ñuy wax ci vallée fossile bii fi jaar nga xam ne yàlla dogal na Serigne Abdoulahi Mbacké moom Cheikhuna Ahmadou Khadim daan na bay Daaru Rahman gii ceeb daan na yar ay jën Daaru Rahman li ñuy wax pisciculture nga xam ne moom def na ko ba mu am juróom-ñetti fukki at àdduna door koo jot àdduna doon koo réyal ba gouverneur général de l'AOF daan na ko seet si fii Sëñ Fall daan na ko seet si Daaru Rahman loolu moo tax ñuy wax kambi Daaru Rahman rek kambi ndokk yi kon vallée fossile boobu bu ñu bëggee assainir Touba faaw ñu dekkal ko maanaam li ñuy ndax canal yi ñuy def ay këri jàmbur la ñuy fekk jënd ko gas ko fekk nga fi pax mu la yàlla gasal ñuy jaayi pexe ba fatt ko ñuy jaayi pexe ba dëkk ci mais la la yàlla gasal da ngay dem nga mais nga sulliwaat ko ndox mi ngay karkaral di ko denc ci baas ak ay bassin de rétention nga yóbbu ko fa yàlla daan jaarale ndox mi jamono bu njëkk ba mu daan taw ndoxam mu bari te jamono boobu la ñu tollaat ren ndax 2024 bu ñu fi amee 125 millimètres 2025 ñu am fi 143 millimètres mais kan moo ñu mën a wax ni biir 2025 balaa jeex mënuñu am 150 millimètres wala 200 millimètres ñaanuñu ko yàlla tey ji Sëñ Saliou boobu bu ñu amoon 200 millimètres tey ndox moom bu ñu ko dee pomper fu mu jëm léegi 200 millimètres bu ko fi tawoon nga nar koo pomper yow sa pompe yi nga teg balaa pomper ndox mi ba ndox mi jeex pompe yi lakk léegi yow boo yoree pompe yi la war a pomper ndoxum taw bu pompe yi lakkee foo jëm léegi balaa caag nag comme yàlla dogal na dëkk bi moom xam nañ xur yi xam nañ yoonu ndox yi nañu dekkalaat yoonu ndox yi. maanaam da ngaa xalaat ñu yëkkati ñi dëkk ci place ndox yi xoolal leen fu dëkk wala maanaam ni ñu koy waxee mën naa bañ a demee noonu ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw nañ xool ñi nga xam ne dañoo dëkk ci barabi ndox yi ak ci yoonu ndox yi ñu yëkkati leen Sëñ Saliou bopp ñu dëkk ci xur yi ak ñu dëkk ci déeg yi ak ñu dëkk ci yoonu ndox yi ci Touba gépp da nga leen a mën a yëkkati kër maanaam fii ñu ne kër gu mën a jar ñaar téeméeri million boo ko fekkee ci barabum ndox borom yoruk njaboot dëkk fa juróom fukki at nga ni kooka da nga koy yëkkati boo ci amee fukk téeméer ñaar téeméer ñetti téeméer junni fooy jëlee xaalis boo leen jox léegi nag dafa am nag lu gën a yomb maanaam dekkal yoon yooyu nga xam ne moom la yàlla programme ci suuf si léegi kon yow nan nga ñu ko mën a misaale ñu dégg gis nga daaw ak daaw jëg defe naa Mourtala Sow mi dem na fa jël fa ay éléments mooy fi ñuy wax ci boori syndicat bi boori syndicat bu bees bi foofu boo fa xoolee da nga gis daaw li commencé Kër Ñang ci bassin Kër Ñang bi ndox ma daaw nam ko xottee woon dem ren ji itam ku xool ndax dëgg la bu ñu taalee pompe yi ba bassin wu kër Ñang Daaru Rahman ak Pufti fees bu ñu fayee pompe yi dafay def retour boobu muy def moom moo leen di jox ndox tuyau yi fa mi sotti ji dafa gën a kawe bu fekkee pompe yi xëcc ndox mi muy tuuri fa gën a kawe dañoo fay pompe yooyu li desoon ci tuyau yi day refoulé waat loolu moom automatiquement la donte nag ñi ko yor waa ONAS yi ko yor communiqué wuñ ci ba askan wi xam ne noonu la demee waaye ñi fa dëkk di ñaxtu naan bu dee taw duñu amum ndox waaye bu tawee bu nopp la ñu ami ndox loolu moom mooy jafe-jafe ndax lan ñoom ñoo ne ci yoonu ndox bi tuyau ya fa jaar canal ba fa jaar fa mi sànni dafa teen bu ñu taalee pompe yi moom pompe bi lu fa ne ci ndox ak lu fa mën na ne da koy xëcc waaye bu ñu fayee pompe ya la fa desoon nag ci égo ya fa ne lay génnaat fala budda ndax ndox du jéggi montagne la ñuy wax léegi bu boobaa xurwee nga xamante si nii maanaam jaar na ba njaareem dem na Daaru Rahman ba ca dexuk siin ga xur wi jaar na fa sun borom mi bindu suuf si wàcce ñu fi moo ko fi defoon ngir lan ndox la doon jëlee ci penku bi di ko fi jaarale muy dem ba ci dexuk siin gi mu doon ndox mu lewet ndox mu neex
léegi loolu bu ngeen dee dégg ci li ñuy wax le grand transfèrement d'eau nguurug Sénégal sax mu ngi ciy communiqué lu bari waaye di ngeen dégg ñoom ñuy wax décalage les vallées fossiles yooyu dafa am bu jaar Touba léegi vallée fossile boobu nag comme fi mu jaar suufas joor la mais nañu décalaat vallée fossile bi par exemple ndokk li commencé ndokk boo ko rombee rek foofu boo fa jaaree rek da nga xam ne fii xaqiqatan suuf sii fi ne dëkku fi ndax suñu borom mooy soppee noonu jaww. xam nga comme xuru Daaru Rahman bi li ma ciy wax moo jàpp naa ne bu ñu bëggee saafara jafe-jafe assainissement bu Touba rawatina assainissement eau pluviale lépp luy génne ndoxum taw bi ci dëkk bi faaw ñu xool xuru Daaru Rahman bi ak ndokk ak pufti nan lañ koy organiser. xool bu baax a baax ni nga xamante ne nii dinañ ko mën a gasaat ndax maanaam li siq xur wi xool nuñ def ak ñoom moo gën a yomb fuuf biir dëkk bi fuy taa nga ni da ngay jëlee ña fay ne boo jëlee ña fa nekk ñëpp foo leen yóbbu kenn ku ci nekk kër gam dëkkee ndax da nga koo mën a jox lu mu mën a tabaxaate lu mel ni lam dëkkoon fa nga leen yóbbu est-ce que da nga fa mën a def réseau d'assainissement bi mu war est-ce que di nga ko mën a viabiliser est-ce que itam di nga fa mën a def drainage des eaux yii buñ ko fa defu bu fa nit ñi dëkkee ba mu fatt fu mu mën a doon ak lu suuf si baax bu fattee ni dëkk bi fattee ni Touba sonné tey ci assainissement balaa yàgg fukki at ak juróom ñaar fukki at noonu la ñuy sonné te loolu nag li ci gën mooy yoon wi ñu yàlla xottil nga xam ne moom ci vallée fossile bi la mokk jugee ci dex jëm ci géej wala jugee ci géej jëm ci dex nañu xool nuñ ko dekkalee am na yooni ndox yu tàmbale diggante fii gaar bu mag bi raay bi gis nga li ko leru ba keroog ngay yegg Boborel wala ba keroog ngay yegg Daaru Rahman mën nañ fa ubbil siwaat li ñuy wax canal ouvert canal bu mag mën nañ ci am ñaar ba ñett yoo xam ne ay canal ouvert lay doon comme bu mel ni bi tubaab bi defoon Tëngéej léegi sax nguurug Sénégal tëj nañ ko mën nañoo am benn système canalisation boo xam système canalisation galerie lay doon comme bi waa France def ci Paris te kii ñuy wax le préfet Doussman defoon ko fa dans les années 1850 nga xam ne boobu Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf te réseau d'assainissement boobu moo yor seen eau pluviale moo yor seen ndox mu bon moo yor seen ndoxum naan moo yor seen réseau électrique moo yor seen câble internet bañ noppee léegi am na lu ma téeméer at ak juróom fukk moom la France di jëfandikoo te fii ñu toll ni nag li Touba soxla ci réseau d'assainissement boo amoon 1 milliard mënu ko li Touba soxla fi mu toll ni ci réseau d'assainissement bu fekkee da ngaa boole ndoxu taw yi ak ndox yu bon yi boo ci defoon 2 milliards mënu ko te nag am na yoon wu ñu Sëñ Tuubaa wanoon bi ñu tabax jumaa Njaaréem am na yoon wu ñu wanoon bi ñuy defar raay bi am na yoon wu ñu wanoon bi ñuy tabax jumaa ji ndax jumaa ji sëñ Maodo Moustapha sëñ Fallou def nañ ci 666 millions francs ca jamono boobu kon noona nga xamante ne mooy ay ci murit la yoonu murit sosoo ba lépp loo xamante ne def nañ ko ci foofu lañ ko jaar yaakaar naa ne loolu rek fa des ci liggéey bi boole koog nag soññu nguurug Sénégal te bañ leen a may dara ci ni ñu leen war a sonne ndax li leen war Touba dañ koo war a def du seen alalu président du alalu premier ministre du alalu député yi alalu askan wi la moom la ñu dajale ba mu doon budget bu ñuy leb ci sunu tur la ñuy leb ndax ñun ñi dund ci jamono bii ñu ngi ñuy dagg impôt yoo xam ne bor bañ cay fayee suñu bàyyee ko lañ ko lebaloon wala suñu maama ko dundoon kon loolu ñu xam ne soññ ci nguur gi ñu taxaw ci ni mu waree dafa war beneen bi des mooy ñaanal Sëñ Muntaxa gis nañ bu baax joxoñ bi nga xamante si ni bi mu fi toogee ba léegi joxoñ boobu moom la joxe xam nañ ni xam na li xew yëg na li xew te mooy Sëñ Tuubaa ci suuf te yaakaar naa ni lii ma gis doxin bi ak ni nga xam ne si noonu lay encadré yoon wi buñ ko ñaanalee mu yàgg fi te wér njëlbeenu saafara yi moom mu ngi ci yoon wi ñun nag dañuy ñaan ñun ñëpp suñu borom boole ñu ci ñiy fekke saafara si waaye boole ñu ci ñiy indi saafara si waaye boole ñu itam ci ñiy sabab saafara si ba Touba yàgg bu ñu fi jógee itam ku fi ñëw suñu ginnaaw xam ne jaaroon na fi liggéey bi nag na xam ñu xam ne dañ koy dugal ci liggéeyub Serigne Touba ndax bëgg gu ñun ñëpp bëgg sëriñ bi bëgg guñ bëgg dëkkam bii di Touba ànd kook njabootuk Cheikhuna Ahmadou Khadim gépp ànd kook njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp moo tax lii ñu def ko jaamu yàlla liggéeyale ko Sëñ Touba comme ni ko Sëñ Mountakha waxee ñuy ñaan nag suñu borom nangul ñu ko te def ci barke te ñuy masawaat coono yëpp di masawaat ñi nekk ci ndox mi yëpp waaye di ñaanalaat baax Sëñ Mountakha mu yàgg fi ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall ñaanal Sëñ Cheikh Ndigal Fall ñaanal leen yow Sëñ Saliou bopp ak yaag Sëñ Mourtada Sow mi àndoon ak mbooleem équipe bu Mourad ak équipe bu Touba Fall FM di ñaan li des ci nawet bi yàlla na ci yàlla def barke dolli ci sutura
te wépp ay yàlla nañ ko suñ borom dàqal waaye di ñaan itam ñi war a bokk ci liy sabab saafara yi kenn ku ci nekk boo jotee ci kàddu yi suñ borom xabtal la ba ñun ñëpp ñu mën a boole suñu doole suñu xalaat ndax liggéeyal yàlla ci dëkkub Cheikhouna Ahmadou Khadim bii nga xam ne amul leen lu du moom kon nag mbokki Mourad mbokki Touba Fall FM asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ba beneen doon jërë ngeen def si sari macha allah ñoo ko déggandoo mu doon lu am solo loo xam ne sëñ Mouhamed Fam général wax na ko fi ci ay seetlu yu mu def waaye itam ay yoo xam ne buñ ko defee dina andi ay saafara mu andi ko lu am solo la kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ci kàddu gi Salih boobu la woon ñuy sàkku itam ñeen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Mourad TV ngeen di abonné comme ni ko général waxee waaye di partagé ndax yu mel nii boo ko partagé xëy na mën naa jote ci koo xam ne mën na ci dara mu defee ko niñ ko waxee te yaakaar naa Mouhamed Fam yi nga xam ne xëy na wër na dëkk bi waaye itam yàgg naa fekke moom li mu ci wax ni yaakaar naa buñ ko defee dañ ci am saafara ñu jaajëfal mbokk ci internet ñi nga xam ne ñoo doon suivre jaajëfal Serigne Mourtada Sow mi nga xam ne moo ñu féetale woon ci caméra bi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi abonné ñi nga xam ne abonné gu ñu din buñ seetaanee vidéo bi nañ abonné ndax loolu dina tax boo abonné bépp vidéo boo xam ne